com ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di rafetlu saa su nekk seen jàkkaarloo ak ñun tey nag mbokk yi ñu ngi fas yéene ànd ak koo xamante ni yàlla may na ko ci wàllu baatin yàlla may na ko ci wàllu ñaanal doomu aadama yi ñu di ko gën a xam ci ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Guèye Ridial fii nag ci Parcelles Assainies fi la ñu fas yéene séq ak moom waxtaan wu yaatu woo xam ne yéen ñëpp incha allah di ngeen ci jëlee njëriñ kon nag Serigne Abdou Guèye Ridial ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la bàyyi nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Africa Vision. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani sharri amali musibbahi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér di ko ñaanal xalifa général yëpp di leen nuyu yéen tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw fii ci Parcelles fas yéene waxtaan ak ñun ci wàllu xam-xam ci sant bu baax di leen koy. bu mel ne que Serigne Abdou Guèye Ridial bu ñu ko waxee ñëpp dinañ xam ne taalibi Serigne Touba bu mag la ñu bëggoon xam nag sa diggante ak li nga xam ne mooy xam-xam. waaw xam-xam moom yaakaar naa ne bu fi ma ci jaar fekk moom mun xajul ci benn bis wala ay nit ndax fépp fu doomi soxna bi jaar rek ci alxuraan màgg ci xamuñu dara lu la jàng lañ xam dañ jàngi alxuraan ba pare di def laxas comme ni ko doomi soxna yi def rek wër ci Sénégal wër ci Afrique ko fu bëree bëri boo xam ne dara yóbbuwuñu fa ñu gëstu xam-xam bi ñuy jëflante moom ak doomu aadama yi ñu ci xamagul daal xanaa ñooy wax waaye ñun ci xam moom xam nañ bu baax bu ñu gisee dañ xam ne kii diw la doomi diw la fii la bàyyi ko ay waajuram ak nangam ci bu baax lañ leen xam-xam liñ def xam-xam nag mooy rek comme ni ko doomi soxna yi def jàngi laxas nga wuti xam-xamu fiq te suuf xam-xamu asaar ñëw ngir fas yéene jëflante ak doomu aadama yi pour seen aajo ak yëpp mën a saafara. ci xam-xam yooyu sax ci la ñuy des ban ci nga yaakaar ne moo gën a gaaw ci saafara ñi nga xam ne ñooy jafe-jafe doomu aadama yi xam-xamu lasaar lay doon wala xam-xamu fiq bi nga wax. waaw xam nga fiq moom ak tawhid yooyu daf lay xamal sa diggante ak sa borom di la xamal sa nekkin li nga war a nekkee ci àdduna ndax comme na ko sëriñ bi waxee rek xaddayta bi xaq di wal tasawuf wal fiqhi liyaali bi sikri max salaat yooyu mati yooyu moom suñ Tuubaa daf ne gindi nga ma ci xam-xamu tasawuf ak xam-xamu fiq moom suñu borom boobu moom day gindi nit ki ci wan ko ni muy doxalee ci àddunaam ni muy jaamoo yàlla ak ni muy jëflanteeg doomu aadama yi waaye xam-xamu asraar nag mooy xam-xam boo xam ne day faj aajo doomu aadama faj aajo doomu aadama nag mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa ñëw ak tawati yaram yoo xam ne docteur mënu koo faj kooku ci alxuraan lañ koy faj tawati poos tamit mooy ki nga xam ne dafa war a am te amul te am lu ko tee am kooku tamit ci asraar lañ koy faj loolu mooy moo taxale asraar ak fiqh ak tasawuf waaw. ci xeetu xam-xam yooyu yëpp incha allah dinaa si ñëw léegi benn bu ci nekk ci ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe comme ni nga ko waxee léegi ci wàllu koom ci wàllu am lu ko baare ak itam ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram seen yaram bu ñu demee ci tubaab bi bu ñu xoolee du ñu gis dara waaye am na loo xam ne moo dëxañu ci biir ba nga xam ne mën na leen indil gàllankoor waaye ci fi may tàmbalee ak yow mooy xam nga nit ku ñuul wala doomu aadama dafa bëgg nguur bëgg kawe ci jamono yi ñu nekk xam nga ni lu xew la ci Sénégal ci xam-xam boobu nit ki bu ñëwee ci yow bëgg kawe bëgg nguur naka ngay jëflante ak moom da nga koy dugal xalwa wala da nga koy sang wala nan ngay fexe ba ci xam-xam boobu nga wax mu mën a am li mu soxla. waaw xam nga doomu aadama moom li ko mën a téye dafa bari nguur nag yàlla koy joxe nguur moom bu dee ni ñuy firee nguur mooy nga nekk président wala nga nekk ministre wala yooyu nguur googu moom yàlla moo koy joxe. waaye nag koo fi gis mu falu tamit am na fu mu jaar ak kuy ñaan moo xam ñu ñaanal ko ci tàllal wala ñu jox ko mu sang wala ñu jox ko mu diwoo waaye faaw des na ko ñaanal mu door a mën a am la mbot ndax yàlla moo wax ne fa isa sahalaka ibadi fa inni xaribu jibu dafata da isa daxan kon loolu war na nit ki war a xam ne kon jullit bi war na di ñaan ak ñaan ndax yàlla moo ne ñaan leen adduuni an astajib lakum la in shakartum la azidannakum ñaan leen ma may leen sant ma dolli
ñaan leen ma nag ay façon la mi ngi mel ni tailleur yi rek da ngay mën a ñaw di ñawal sa bopp wala mënoo ñaw nga dem gis ko mën a ñaw mu ñawal noonu la demee bu fekkee ne mën ngaa ñaanal sa bopp ñaanal sa bopp bu fekkee ne ump na la secret yi nga xamante ne bii mooy tax ak ñaan nangu jàngoo ko war ngaa sol sa dal dem ci ku ko xam mu ñaanal la sa aajo faj ñun nag li ma waxoon rek ñun moom ñi ñu xàmmee ci loolu bari na ñaan ñi ñu fi yor tamit ñu mën a jëriñ nit ki mënuma koo lim ñi ñu jëflante nag xam nañ bu baax boo gisee ñuy wax tamit dañ koy wax ngir ñu xamul ndax suñu borom dafa wax ne su ma leen mayee xéewal na ngeen sant ci xéewal boobu te bañ koo nëbb te dara gënta kowee ci man boobu mu may la xéewal boo xam ne yaa ngi jëriñu ci alxuraan di ci jëriñu ñu def loolu moom cant bu rëy la ci man moo tax képp koo xamante ne bii ñëw na ci ñun falu nag buñ ko waxee doonul ne dafay nekk président mën ngaa yoroo mën ngaa am bitig boobu lu baree bari ba nga falu ca buur maanaam nga doon kilifa ca bitig ba wala nga doon tailleur doon kilifa ca tailleur ba wala nga doon ki yooyu yëpp falu la waaye doguma li ma bëgg a wax mooy maanaam ndax Serigne Abdou Guèye Ridial gaaw na ci koo xam ne bëgg na falu bëgg na nekk député mbaa mu bëgg a nekk directeur société mbaa mu bëgg a jiite mbooloo ndax Serigne Abdou Guèye gaaw na ci ñoom sax xam nga gaaw na sax moom boo ko waxee day niru bàkku te bàkku yàlla moo ko moom ñun dañuy def rek la yàlla waxoon wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa yéenay sànni waaye maay jàpp kooku moom kenn du ko sikki sàkk yàlla ko wax boo gisee nag ñun tamit jàng nañ lu mën a fal ndax alquran maa faratnaa fil kitaabi min shay'in yàlla wax fàttewuma dara ci téere bi kon yow miy déglu boo gëmee ne yàlla fàttewu dara ci téere bi war ngaa gëm ne luy falee ngi ci biir kon nga xam ne nit ki mooy def pastéefam alquran 6666 aaya 114 saar junni yow ma juróom-benn fukki isib loolu yaakaar naa ne gàtt dégg-dégg sax war ngaa xam ne luy falee ngi ci biir ndax baat bi ma wax léegi baat bi yàlla wax moo koy dëggal fàttewuma dara ci téere bi kon day wane luy falee ngi ci liy folloo ngi ci fal am na tur yàlla bu ñuy def bu ñuy wax yaa karim aji tedd la yaa baru yaa latiif yaa mu ak Sëñ Tuubaa indi na ko yaa baru yaa latiif yaa mu ak yaa man la ko am lu yaa sa ansi si baax ma kandidaat ansi si baax ma kandidaat wala tu xamil naa fi lay wan si li na makaana dural wan si la xayra makaana sarat wan si la xilma makaana jahli wan si la xilma makaana jur ba xasi daga jeex yëpp mu ci wax ci diggante tawat nga xam ne kon ku tawat ku ne am nga droit dem wuti lu ko teg waaw am dal li mun si li danaa wa daahi wa mun si li si baay wa doar man xamaral ibada bi duhaahi li yet faxoo bi anil balaa kon képp ku tawat rek am nga droit dem ci ku la ko tege ci tam dafoo diine nag tawat nag bu yaram moo am ak bu poos yëpp la ñuy réglé nag incha allah rabbi kon daal mën nañ jàpp suñu mbokk yi nga xam ne bëgg nañu am nguur bëgg nañoo falu te ñuy dëmmal ci ay élection ñun ñëpp mën nañu daw ñu ñëw ci Serigne Abdou Guèye Ridial du mën a ñëpp mën nañoo daw ñëw waaye képp ku ñëw ci ñun danañ jëflante ak yow ci xam-xam bu wat bu wér péng ba sa xol set xam nañ ko baax a baax dëgg la am na ñu ci seqal tamit ñu ngi sant yàlla sant moom mënta wees sant bu ñu jugee ci loolu itam sànq ci suñu njëlbeen wax nga ne doomu aadama bi itam ñaare gàllankoor daf koy dab ci wàllu wér-gu-yaram ba nga xam ne bu demee ci tubaab bi mën nañu bañ a gis dara waaye dañuy gis ne am na lu nekk ci yaramam di wër yow ci wàllu tegtal ci wàllu ñaan yooyu doomu aadama yi nga xam ne am nañu jafe-jafe wér-gu-yaram nan ngay jëflante ak ñoom ci alxuraan. waaw ndax ahlul balaa bi ya ngay indi rek ahlul balaa laysa lahum miisaan wa laysa yansaruun yàlla nee na balaa yi maa koy tegi ci waxtu bu ma neex balaa yi nag ay mooy tawat rek natt bu mën a doon rek yàlla moo koy tegi ci waxtu bu ko neex ak kam jaarale ci loxoom mu mën koo tegi ndax moo tax siif yi di faj yahud yi di faj tubaab yi di faj jullit yi di faj te ñoom ñëpp di am résultat kon day wane ne ñoom ñooy faj waaye kiy wéral mooy yàlla ki nga xam ne dafa am tawat yoo xam ne docteur mënu koo faj kooku yàlla dogal na ci alxuraan moo koy faj loolu moom lu wér la ndax dangay gis koo xam ne ngelawu seytaane moo ko dugg ñii rab jàpp leen ñu liggéey leen xam nga kenn duñu liggéey nit moom mën naan damay dem hôpital ngelawu seytaane du dugg nit mën naan damay dem hôpital mën ngaa dem fi nag lay am ñun dañuy dal fii da ngay gis koo xam ne day ñàkk ay millions ci hôpital yi ñëw fii joxe ko tuuti ci xaalis bu wér ñu faj ko waaw ñu faj ko nga xam ne kon
ku wet di ñaan tamit mën naa di jégu toog ko mën a ñaan rek waaye mi ngi fi ba tey. ndax dina la dikkal yenn saa yi doomu aadama ñëw nga gis ne am na jafe-jafe ci biir baatin ci biir xool ko nga xam ne kii daanaka matal na mënuma koo faj. waaw man danaa seet nit ne ko wax dëgg yàlla ñun mënuñu rafet ndax man mënuma def dangay xam-xam moom ñett la dangay xamus tuut sa morom xamus tuut am tuut su leen réer man nangu naa ne am na tuut su ma réer waaye nangu naa ne am na lu ma xam ne li ma xam ku ma ci fekk si dinaa la fajal sa aajo ci kàttanu suñu borom li ma réer damay nangu ne damaa réer kon bu kooka ñëwee nag tombeeg moom la ko dal mu réer ma dama koy xam ne loolu kat wax yàlla aw ma ci saafara loolu moom def naa ko ay nit ba tey waaye nag ay nit dañuy ñëw itam ma xool leen man leen a faj leen loolu may wax tey bu yàlla dogalal nga tombeeg ñoo xam ne mos nañ koy ñëw dañu ci mën a firndeel lu leer nañ ñu sant yàlla ñun bokkuñu ci charlatan yi bokkuñu ci naafiq yi bokkuñu ci njabarkat yi alxuraan lañ jàng lañuy jëfandikoo. mbokk yi kooku mooy Serigne Abdou Guèye Mouride Sadikh yaakaar naa ni Parcelles ak réew yëpp xam nañ ko ci li nga xam ne mooy xam-xam bu sell bi nga xam ne yor na ko ak ci waa bitim réew yëpp ñu ñëwaat ba tey ci liñ doon wax sànq bi ñuy commencé mooy maanaam ñi nga xam ne Sénégal boo xoolee am nañu ci bëri loolu mooy seen jafe-jafe maanaam seen saxaaru poos demewul na mu war a demee seen wërsëg itam daanaka am na loo xam ne moom moo ko baare ñooñu bu ñu ñëw ci yow da nga leen di sang wala da nga leen di listixaar wala da nga leen di dugal xalwa nooy jëflante ak ñoom ba ñu am koom. waaw ñooñu moom ñi ma ci jëflanteel ñu ngi sant ndax rawatina ñu nekk ci biti da ngay gis koo xam ne day tukki juróomi at mbaa ñaar fukki at du am kër du am birig bu mu moomal boppam gis koo xamante ne bii day tukki ay ci at bu mën a fexe ba am këyit loolu lépp ñu ngi ciy jëflante ak nit ñi yi ñu joxe ci wàllu nit ki am xaalis nag wax naa ko waxati ko bari na am na yoo xam ne nit ki dañ koy defar boole ko doomu guro ak sungufu xaalis ak sungufu or ak sungufu béréwér ngel suul ko juróom-ñaari fan jox ko nit ki mu koy diwoo kooku fu mu mën a jaar dina am lu mu jàpp bu dëgër beneen bi dañ koy liggéey def ko ci bee 10 000 nga ciy dugal wala bee ba nga bëgg a bari la nga cay dugal sangoo ko di ko sangoo dañ la wax ni nga koy doxalee foo mën a jaar di nga am loo jàpp loo xam doo ñeekeen beneen bi jaaro lay doon jaaro yi lu wér la yoo xam ne moom la ñuy wax xulóobul xalaay lay jox mbooloo di la jox bayre ba pare itam boo dee lijjantikat suñu borom dana ko jàppandal ba pare di nga am loo jàpp loo xam ne doo dépendre ci kenn kon sama mission daal ci alxuraan mooy fekk ñi am jafe-jafe ci seen dund ma taxaw temm ci taqale leen ak fitna jooju ñu nekk ci nekk mu rek te taalibe Sëñ Tuubaa laa itam te moom laay fas yéene doon kon nag yooyu yëpp du ma ko dund ba noppi di dugg ci loo xam ne ëllëg bu ma ci sama kilifa fekkee ma am kersa loolu moom fas ñu ko yéene boobu de xam naa ni mbooloo mu bari dinañ ko yittewoo gars yi internet yi bu ñu seetaan ne vidéo bi xam naa dinañu daw ñoom ñëpp ndax xaalis moom ñëpp a ko bëgg fu mu nekk loolu moom am na ñu ci jëflanteel ñoo xam ne mën nañoo seedeel seen bopp loolu ñu ngi koy seedeel yàlla ndax yàlla seede moom yàlla doy la ci sëkk waaw loolu moom ñu ngi koy seedeel yàlla loo xam ne képp kuñ jëflanteel ci alxuraan yi ñuy joxe bu soobee yàlla yaay waxal sa bopp résultat yi ñuy am tamit man du ma woo kenn di ko laaj ndax noo def moom mooy woote na man de bu ma jëlee ba léegi wax dëgg yàlla maa ngi sant nit ñi nag lu ñu am duñ la ko wax maa ngi sant rek liñ la wax duñu wax ne la mukk am naa ci nangam ak nangam waaye ki nga am ñetti at wala ñeent ngir di jëflante mu indi keneen wax dëgg yàlla kooku la nga koy defal moom koy gis di sant yàlla dëgg la Serigne Abdou Guèye Mouride Sadikh xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo ak sunu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan maanaam africavision.com ñu bàyyi la itam comme fu mu nekk ñi réew mi xaw naa jax-jax nga joxe ñaan goo xam ne xañ na buñ ko defee dañu muti ci jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réew mi fu mu nekk nii. waaw ñaan gi daal mooy rek ñu sax ci digal yàlla yi te moytu ay tereem te ñi nga xamante ne bii ñoo yor réew ñoo jiite nguur gi ñu delluwaat ci alxuraan ndax la yàlla wax du dañ bu doon ni tey la yàlla wax ci alxuraan def nañ ko kon yi ngay dégg yëpp doo ko dégg ñàkk a jëfe digle suñu borom bi rek moo waral jafe-jafe yi ngay dégg ndax ana nafsa bi nafsi wala xëy na bil xëy na wala lan fa bi lan ku rey nañ la rey loo def nit ki rek ñu def la loola ñu ko defal ba tey yooyu jeex na loolu rek moo mën a régler Sénégal du leneen ñoo ngi ñaan nag képp koo xamante ne bii am nga njaboot boo xëyee suba boo tegee sa tànk ci suuf bala ngaa wax ak kenn nga jàng fukki bisimilah rahmaani rahiim ak juróom-ñeent loolu képp ku ko saxoo nag du la dal du dal sa njaboot incha allah rabbi boo mënee itam saa boo yeewoo nga jàng fatiha ak fallaxi ak naasi ñaan yàlla muccal sa njaboot jégaa yi ngay dégg ak musiba yi yëpp say njaboot dañu koy nettali buñ alxuraan rek moo mën a régler àddina buñ ci delluwaatoon rek lépp jag wallahi asim ñàkk a jag gi yëpp
dara waralu ko rek lu dul wan ginnaaw alxuraan waaye ñi jëm dëgmal alxuraan déggoo seen benn problème loolu rek tegtal ci ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant yéen tamit ci déplacement bii ngeen def ndax dara waralu ko lu dul rek tasaare xam-xam ba nit ñi xam ne dëgg mi ngi fi ba léegi ñu ngi leen ci ñaanal seen site bii di Africa Vision suñu borom jëmale ko ca kanam yokku ba gën a màgg ci site yëpp barke yeneen bi barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Cheikh Bassirou sëñ Abdul Xaadir sëñ Mamoor sëñ Muntaxa ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yàlla na ñëpp am jàmm barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan africavision.com mu nekkoon nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Guèye Mouride Sadikh yaakaar naa ni li mu faram-fàcce lépp ci wàllu xam-xam dégg ngeen ko waaye itam di ngeen ko toppee ñi nga xam ne itam bëgg nañu jokkoo ak moom ngeen nekk bitim réew wala ngeen nekk ci biir réew mi fi ngeen mën ci nekk ci àdduna bu ngeen ñëwee fii ci parcelle unité 6 ci dépôt gaz bi incha allah man ngeen gën a jëflante ak moom wala ngeen woo ko ci 77 943 06 88 wala itam am na numéro WhatsApp boo xam ne ku ko soxla ci àdduna mën nga ko contacter foofu gën a yaatal ak moom numéro WhatsApp boobu nag mooy 76 642 46 04 76 642 76 642 46 04 bu ko defee ngeen gën a mën a jokkoo ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Guèye Mouride Sadikh mbokk yi ñu leen di gërëm bu baax a baax di kontaan ci seen topp ak site internet bi di Africa Vision di leen jox rendez-vous nag ci yeneen jamono ak ci yeneen i borom xam-xam.